يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه قر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد برائي. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara njidal ci nuyu bi ak ziyaara bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am di tariqatil muridiya di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala kàttanal ko te sàmm ko dëgëral ko ba li mu fas yéene liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba mu eggale ko kem ni mu ko bëggee te ànd ko bépp jullit. niki noonu lañ ciy toftale mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala sàmm leen te aar leen. niki noonu lañuy ziyaare mboolem ñi nga xamee ne ñi ngi ñu bàyyi xel saa su nekk ci seen émission bii di waxtaanu koor seen bii di Fathul Mannan TV ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacké ci dimanche bu nekk ak mardi bu nekk ak jeudi bu nekk insha allahu taala. mu émission waxtaanu koor waaye di émission boo xam te ni laabirante moo ko tax a jóg waaye fàttalante moo ko tax a jóg ndax borom bi subhanahu wa taala day wax ne fàttalante leen ndax fàttalante bokk na ci liy jëriñ jullit bi loolu rek mooy jubluwaay bi. xam ngeen ne suñu émission bi jàll ñi ngi nekkoon ak yéen ci émission waxtaanu koor bi jàll ñi ngi nekkoon ak yéen ci faratay koor ak ay sunnam dañuy eggale xanaa fi ñu tolloon rek mooy indil leen lenn ci li nga xam ne mooy sunnay koor ku ne xam na ne koor am na ñaari sunna yoo xam ne da koo làmboo ba ci njëkk mooy teel a dog ñaareelu mooy yéex a xëdd ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yazaalu naasu bi xayrin ma ajjalul fitra maanaam nit ñi daal duñ dañ di nekk ci aw yiw li feeg ñi ngi gaaw a dog kon dañuy dégg ne kon gaaw a dog nga ne lu rëy rëy mi ngi ci ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ci niki noonu lañuy sukkandikoo ci hadisu bi nga xam te ni Anas ibnu Malik moo ko nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mosute julli timis mukk lu ne dafa dog ba noppi kon dañ ciy dégg ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laata mu daan julli timis day njëkk day dog ba noppi doog dem julli ji timis kon mu doon lu am solo ñu bàyyi ko xel bu baax. dog nag ci biir dog googu ngay dog nag am na yoo xam te ni dañu ko faa sopp nit ki di ko fa def saa suy dog mooy lu mel ne ñaan gi muy ñaan ak li muy doge mu doon loo xamee ne lu xeeti tàndarma wala mu doon ndox lu mu doon tàndarma ju tooy wala ju xeet yëpp rek am na ci yoo xam te ni wax nañ ci ay wax yu bëree bëri waaye daal li ci gën a fës daal mooy li nga xam te ni daal moom lañ ci gën a sukkandiku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana dog njëkk muy julli ji timis kon daal bokk na ci sunnay koor mooy yéex a xëdd ba noppi teel a dog googu nag dog nag nga di ko defee lu mel ni ki tàndarma boo ko amul nga def ndox waaye ba ci gën moom mooy li ñuy wax tàndarma boo ko amee jëfandikoo ko moom moo gën waaye boo ko amul tamit nga def ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def daana ko jëfandikoo ci lu mel ne ñetti góoxi ndox wala juróom-ñaar wala juróom-ñeent waaye nekk googu nga xam te ni day nekk li ngay doge nekk loo xam te ni lu toll la nga xam te ni ñett lay nekk wala juróom-ñaar wala juróom-ñeent wala fukk ak benn lu mu ci mën a doon rek tool gi dañuy wax ne maanaam sopp nañ ko lool ci li ngay doge. ba tey loolu mooy li Anas wax ne yonente bi daana doge tàndarma su ko mustaan am daana jëfandikoo lu mel ni ki ñetti góoxi ndox ba tey it nit ki fi nga xamee ne mi ngi toll ci war a dog ñaan googu muy ñaan borom bi subhanahu wa taala ñaan koy aajoom lépp lu yittewoo ñaan googu ñaan goo xam duñ ko delloo la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom bu daan dog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne
inna lizaimi inda fitrihi inna lizaimi inda fitrihi duaun laa turad am kii woor daal am fi muy doge ñaan googu mu fay def kenn du ko delloo ba noppi it booy ñaan ak booy dog boo dogee ba noppi li ngay jàng foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañ ne ba dama saana dog daana wax ne allahumma laka zumna wa ala risqika aftarna fa taxabbal minna innaka anta samiun alim mu ne borom bi subhanahu wa taala suñu koor gi kat yaa ko moom te ci sa wërsëg wi ci lañ dog na nga ñu nangul suñu koor yow borom bi subhanahu wa taala yow mi nga xam ne yaay aji dégg ji yaay aji xam ni Omar radiallahu anhu daana wax ne allahumma inni asaluka bi rahmatika allati wasaata kulli shay'in an taxfira li zunubi borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan njéggal sa njéggal li nga xam ne dañ na kapp nga jéggal ma samay bàkkaar ndax yow yaay ki nga xam te ni yaay aji attan ji nit ki doonu it bayit ba tey nit ki it war na bu wax ne bayit yooyu nga xam te ni Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba tënk na ko ci muy amdan liman aanani fa sumtu wa zaagali risqan bihi aftartu falaka waadaka ilahi zumtu summa bi xudratika xad aftartu falixdiran jamia ma xaddamtu yaa xaafira zanbi wa ma aqartu ba bay di jeex ma bëriwut ba tey ñaareel bi ñu gën ko fonk loolu baax ñaareel bokk na ci mooy yéex a xëdd nag kañ lañ koy def mooy ci xaaju guddi gu mujj gi ci xaaj bi mujj ci guddi gi ngir wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne laa tazaalu ummati bi xayrin ma ajalul fitra wa aqaru asor sama waxeet daal duñ deñ di nekk ci aw yiw mukk lu dul ne dañoo yéex a xëdd waaye it ñu teel a dog waaye suñu mbokk musoo bi ñu bàyyi xel ne waxuñ ne buñ ne yéex a xëdd ñu bàyyi ba ñu julli fajar ba noppi ba mu leer ñu doog a di jëfandiku mel ni kuy ndékki wala ñu bàyyi ba takkusaan romb tuuti rek ñu gis jant bi di xaw a làng rek ñu dem daal di dog waxuñu loolu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lan mooy xëdd mooy lekk gi nga xam nit ki da koy lekk ak naan gi muy naan ci fajar waaye day ànd ak yéene it ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li tàqale suñu koor ak koor waa ahlul kitab moom mooy lan akalatu zahar mooy lekk gi nga xam moom la ñuy lekk ci fajar gi mooy tazaaru fa inna fi suxuri baraka mooy xëdd leen ndax ci nekk xëdd kat am na barke bu ci nekk kon loolu lu am solo la kon ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax xam naa moom suñu mbokki bu soobee yi kenn du leen jiitu ci di leen ko fàttaliwaat di leen ko waxaat moom ndax moom tubaarkàlla macha allah ba tey it gën a tàmbalee ci xaaju guddi gu mujj gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne mas naa jug di julli ji net nañ ne bi mu jugee di julli ji ñu laaj ko Zayd ibn Zabit laaj ko ne ko lan moo dox suñu diggante xadd ak julli mu ne ko lu toll ne xadru xamsiina aaya lu toll ne juróom fukki ci ay aaya kon nañ ciy dégg ne diggante bi nga xamante ni moom lañuy julli moom ngay xadd ak bi ñu julli lu mu gàtt gàtt war nga fee mën a jàng juróom fukki ci ay aaya kon daal loolu mooy li nga xamee ne indil nañ leen ko ci seen sunnay faratay koor ak sunnay koor mbokk yi xam naa liñ ñu mayoon ci waxtu dam nañu ngeen nigaat ñu rek ci yeneen jotaay ci seen émission waxtaanu koor ci seen biir Fathul Mannan TV ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacke ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal ñi nga xamee ne ñoo jàpp ci yëf yi ba yëf yëpp mën a yemb ñoo ngi ziyaare mboolem ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew di ziyaare it bu baax a baax waa Sam Fall Couture ndax it moom macha allah gis nañ seen taxawaay bu am solo sëñ Moussa Gueye nekk ca bopp ba ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di ziyaare mboolem ñi nga xamee nag ñoo jàpp ci yëf yi ba yëf yëpp mën a yemb di leen wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen ya xayra dayfin ata bil birri wal madad